الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله الذي خص هذه الأمة بفضائل الأعمال وجعلها خير أمة أخرجت للناس يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر بفضل ذي الجلال وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الكبير المتعال وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سني الخصال أما بعد السلام عليكم ورحمة الله mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar mouvement sant yàlla TV télé bi nga xamante ni mooy télé jullit ñi waaye nag télé taalibe yi waaye télé mboolem koo xamante ni yaa ngi def fa firru ilallah di ñaan ci yàlla lépp luñ fi yëkkati rek mu nekk loo xamante ni luy jëriñ doomu aadama yi lay doon tey nag ñu ngi dikkaat ci seen émission première émission bi nga xamante ne moom lañ bëgg a def ci li nga xamante ne mooy calendrier musulman ñu koy wax weeru wolof ndax weeru wolof buñ dee wax baatu wolof bi xëy na suñu mag ñi yàlla lim leen may ak njàmbarte gi nga xamante ni am nañu ko ak xër gi nga xam ni def nañu ko te xërëriwuñu ci wàllu diine waaye topp yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy Oustaz Babacar Sène doon wax rek ñu ngi leen di ziar bu baax ñoom waa mouvement sant yàlla TV tey rafetlu seen waa mouvement sant yàlla maanaam mouvement bi ñu ngi leen di gërëm ci ki ko jiite di président Makhtar Mbodj ak ñi ci nekk ñëpp waaye maanaam taxawaay yi nga xamante ni moom la mag ñi doon taxaw Oustaz Babacar doon indi loolu ci ay leeral tey nag kon calendrier bu ñu waxee weeru wolof kon ñu xam ne suñu mag ñi am nañu ay jéego yu yàgg yu bare bari yoo xamante ni def nañu ko ci jaar yonent yàlla Muhammad maanaam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam tànk bu mu seqi rek ñoom teg nañu moo xam muy farata moo xam muy sunna ndax buñ nee weeru wolof du caagi ni wolof moom weer wi wala moom calendrier bi waaye nag calendrier bi mu ngi doore ci gàddaay yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam xam naa ni yooyu yëpp danañ ko indi benn par benn waaye dafa fekk ni xam naa ni maa ngi ziar bu baax sama mbokki kal yi may bëgg a tooñ comme que dañuy bëgg a jub li nga xamante ni mooy weeru koor looloo tax ñu ne tey nañu dikk ngir li nga xamante ni mooy nisfu saabaan bi waaye boo xoolee arab dafay indi fukki weer yi ak ñaar lu mel ni ki nga ne muharram safar rabiul awal rabiul thani jumaadul awal jumaada thani rajab shaaban ramadan shawal zul qaada zul hijja ni ki noonu suñu maam yi noonu lañ ko toppee di ko indi ci wolofal bi ne muharram mooy tamxarit nga teg ci diggi gàmmu teg ci gàmmu teg ci rakki gàmmu teg ci rakkaati gàmmu teg ci maamu koor ndayu koor baraxlu koor kori diggi tabaski daal ciy teg tabaski ni ñu ko toppee nii nag mbokk yi boo xoolee dafay nekk fukki weer ak ñaar kon at mi fukki weer ak ñaar yooyu dafay benn bu ci nekk 29 jours la xam nga bu fekkente ne da ngay xool ci calendrier laïque bi lu mel ni ki 2024 bi lii day nekk lu mel ni février bi day nekk 28 yeneen yi ci des nekk 30 yi nekk 31 waaye yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li ñu xamal ci calendrier musulman dafa wax ni weer yëpp 29 la weer yëpp 29 jours la ñu ne ko waaw léegi lan mooy délai bi mu ne buñ demee ba toll ci 29e jour ci la ñuy séentu weer bi léegi nag bu ko defee buñ ko gisee bu boobaa bu xëyee mooy premier jour ci beneen weer bi ci des lu mel ni que comme mën nañu jël exemple dugg ci li nga xamante ni mooy farata bi mooy tey jii ñu ngi ci li nga xamante ni mooy nisfu saaban fukki fan ak juróom ci baraxlu Chaban mooy 8e mois ci calendrier musulman 1445 bu ngeen xoolee fii maanaam lu mel ni ki comme 14 8e mois 1445 8e mois bi moom mooy Chaban wolof di ko wax baraxlu bu ko defee nag buñ demee ba lu mel ni ki buñ demee ba 11 mars nga xamante ni mooy 29e jour dañuy daal di séntu weer bi bu ñu ko gisee daal di dugg ci ramadan kon ngeen gis ni kon même 30e jour bi sax loolu réserve la waaye
li ko dalee muharram ba ci zulhijja maanaam tamxarit ba ci weeru tabaski nga xam ne mooy fukki weer yi ak ñaar yooyu yëpp 29 jours la ndax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam loolu la waxoon dafa wax ni weer yu moom 29 jours fu mu jotee dina génn léegi nag mën naa am bët dina ko mën a gis wala ñu def mooy appareil yooyu nga xamante ne moom lañ koy xoolee bu fekkee gis nañ ko alhamdulilah buñ ko gisul ñu xam ne kon ngelaw lu fa jaar wala ak niir moo tax gisuñu ko mbokk yi incha allahu taala seen télé mouvement sant yàlla ngi noonu waaye tamit seen émission calendrier musulman seen weeru wolof bu ngeen ko toppee incha allah dinañ ko leeral benn par benn ndaxte li ko yàlla wax ci alquran wa shamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul azizil alim ba la ca topp yépp incha allah danañ ko topp même xataa jant bi ni mu jiitu weer bi ni mu ci toppee yooyu yëpp bu jaree ñuy invité ay jaamu yàlla yoo xamante ni yàlla xamal na leen dinañ ci taxaw waaye kon tey ñu xam ni ñu bàyyi xel nisfu saabaan maanaam mooy xaaju baraxlu bi kon 11 bu ñu wàññee li ko dalee lundi 26 février mooy tombé 15 saabaan ñu koy wax baraxlu boo ko wàññee ba ci 11 mars day nekk 29 jours ci baraxlu bu ñu gisee weer bi kon 12 mars mooy nekk premier ci jour ramadan waaye weer wi moo nekk weer wi ci yàlla Muhammad ku ci mën a wóor nga def ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dinañu dikkaat ci yeneen i fem yoo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi nañu ko fi ngir ñu mën ko faram fàcce insha allahu taala kon seen calendrier musulman moo nekk noonu seen bokku daara Serigne Hassan Ndiéguène di leen ko defal dinañ koy indi par ñetti yoon ci weer bi incha allah bu ñu séentoo weer bi bu ñuy séentu bu xaajee ak buñ koy bëgg a séentuwaat yooyu yëpp dinañ ci taxaw incha allahu taala ngeen di like ak di abonné ndax ngeen di gën a mën a dooleel télé bi incha allah di leen fàttali tamit 3e jour koor bi soxna Ndeye Mariam Sow moo ayee fële ca kër maam Alaaji ci poste de santé bi ci kër Baye Ousmane Dia di ziar bu baax Serigne Mouniru mi suñu kilifa di ko ñaanal yàlla guddal fanam ak mboolem xalif généraux yëpp wa ma zalika ala allahi bi aziz wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu